أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا وحبيبنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام رضوان الله عليهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. mbokki daaray Ruuxul Quds Saint-Esprit ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di jox ku nekk wàcc waayam di jiital ci nuyoo bi cheikh bu màgg bi Cheikh Moustapha Faye ñu ngi lay ziyaar bu baax di la jox sa wàccuwaay di nuyu mbooleem ñi nekk ci barab bi di leen jox seen wàccuwaay ñoom ñëpp. seen mbokk seen xarit seen taalibe seen Alioune Bary moo fas yéene dikk ak yéen ci waxtaan yi fi fas yéene amal mercredi bu jot bu soobee suñu borom ci ay tomb waxtaan yu fasantikoo. tey nekk njalbeenu waxtaan wi ñu ngi ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal ñu tawféex ak taysiir buñ ko mën a àggale ci jàmm ak salaam. xam naa ñu bañ a guddal rek te fas yéene soobu ci waxtaan wi. tey nag ñu bëgg a tàmbali waxtaan wi ci lii nga xam ne moom la ñuy wax baabul nikaax, nga xam ne moom la ñuy wax wàllum sëy. sëy nag boo xoolee ni xaalam bi di demee ak ni ko suñu borom subhanahu wa taala tëggee daanaka mun nga ne lépp ci la tënku. moo tax suñu borom ne wa min kulli shay'in xalaqna zawjayn la'allakum tazakkarun. yàlla ne mbir moo gis rek dama ci def bu góor ak bu jigéen, te ku dawal say bët xool ci li suñ borom subhanahu wa taala dund, rawatina ci li nga xam ne luy dund la di dee di màgg ka tuuti wala tuuti ak a màgg, rawatina li nga xam ne amee na ruux, lépp suñ borom subhanahu wa taala def ñaar. loolu nag di wane ni benn bi mooy mottali ba ca des. waxtaan wi nag ci liñ koy tàmbalee mooy sëy ci lislaam. soññ yi nga xam ne lislaam def na ko ci wàllum nit ki, muy at targhib fi nikaax, ni mu koy soññee ci mu tàbbi ci buntu woowu di sëy. waaye lu jiitu ñuy dugg foofu sax dañuy waxtaanee li nga xam ne moom la fi lislaam fekkoon, nga xam ne bu njëkk noonu la nit ñi daan séyee. nga xam ne islaam fekk na fi ay façon sëy yoo xam ne yu limu la, waaye nag yu wuute ak xàqi doomu aadama la, yu wuute ak fitra bi nga xam ne moom la yàlla bindee nit. moo tax lislaam ba mu ñëwee gis ni daal lii kii nga xam ne mooy doomu aadama bi yelloo na lu ëpp lii. anam bii ñu koy defee nekkut anam woo xam ne anam wu tegu ci yoon la. moo tax lislaam ba mu ñëwee yooyu yëpp daf ko màbb ba mu des benn, mu saxal benn bi am yam ca yokku, la ko gën a jëmmal, la ko gën a taaral, mu ne nañ des ci bii te defee ko nii. sëy nag suñ borom subhanahu wa taala moo ñu ko digal. suñ borom subhanahu wa taala moo ñu ko digal, waaye nag nekkut loo xam ne farata la, waaye sunnatul muakkad la, ñenn ñi ne waajib la. du force nit ki daf ko war a def, waaye roy yonent bi ak mattali sa jaamu yàlla ak yi ñu demee tax na yonent bi alayhi salaatu wassalaam doon ci soññee, suñu borom subhanahu wa taala doon ci soññee. nga xam ne yàlla day junju rek, comme ni mu ko waxee ci alquran: yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin wahidatin wa xalaqa minha zawjaha. gis nga wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. yéen nit ñi ragal leen seen borom bi nga xam ne moo leen bind ci benn bakkan, waaye ci benn bakkan boobu ci la bind soxnaam. gis nga kon yàlla mu ngi soññee di xamal ni nit ki impair la, dafa war a am beneen paire bu koy mottali mu doog a nekk lu complet. moo tax ba mu ne mu bind leen ci bakkan, mu teg ci bakkan boobu mu bind ci soxnaam. nee na soxna soosu nag wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa, suratu nisaa.
mu ne mu meññ ci génnee ci ay góor ak ay jigéen ndax wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu maa leen def ay maas ak ay can pour ngeen xamante pour xamante mën a am nag foog usra am pour usra mën a am foog nit ñi sëy xamante diw di way baayam diw di way yaayam loolu mooy xikma bi moo tax lañ cay sàkk léegi lu ci ëpp solo loolu la waaye du mbirum bànneex kese ala kulli xaal bu ñu bëggee waxtaanee sëy lu jiitu lislaam yeneen bi alayhi salaatu wasalaam balaa suñu borom di ko jox diine islaam mu koy indi shariatul islaamiya fekk na fi ñeent sëy wala mën nga ne juróom-benn sëy juróom-benn sëy yi am na ci boo xam ne ñeent yi moo ci gën a siiw waaye ñu tàmbali ci ñaar yi nga xam ne siiwoon na lool bu ci njëkk dañ doon wax nikaaxul xidma loolu ñu jublu woon ci dañ doon faral di wax ni mastatara fala basa bihi wa ma zahara fa huwa lu'mun loolu la suñ borom wax ci alquran wala muttaxizaati axdaan lan mooy nikaaxul xidma nikaaxul xidma mooy bu njëkk dañ daan wax ni ñaari nit bu ñu wéetee feeg ñu ngi wéet foo xam ne kenn gisu leen rek lépp luñ fa def dagan na duñ leen ci yedd mun nañ faa sëy ku nekk mun nga am dogal ci sa morom waaye bu ñu weeroo rek yàqu na loolu amoon na xeetu sëy bu mel noonu ñu koy wax nikaaxul xidma am na beneen nikaax boo xam ne nikaaxul badal lañ ko doon wax nikaaxul badal ci jamonoy jaahiliya mooy jamonoy réer ga nikaaxul badal mooy ban façon sëy mooy da ngay gis benn waay mu ne beneen waay ñëwal nga sëy ak sama soxna ma sëy ak sa soxna su ko defee ma dolli la mooy an yaqula rajul li rajul inzil lii an imraati wa anzil laka an imraati wa azidak maanaam jox ma sëy ak sa soxna ma jox la nga sëy ak sama soxna inzil lii an imraatik wa anzil laka an imraati wa azidak boo sëyee ak sama soxna ma sëy ak sa soxna waaye comme que man maa sàkku badal bi après man maa lay teg xaalis wala jur wala lu mu mën a doon boobu lañ doon wax nikaaxul badal boobu dañ doon wax ni dagan na ci jamonoy jaahiliya mu am yeneen ñeent yoo xam ne yu doy waar la yu siiwoon la it ci jamono jooju ngir won rek nit ki valeur bi nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala jox na ko doomu aadama ak ci niveau bu suufe bi nga xam ne l'islam fa la fekk doomu aadama ci niveau boobu mu ñëw yëkkati ko loolu mooy ñaari sëy yi nga xam ne siiwoon na am na yeneen ñeent yoo xam ne fësoon nañ lool boo xoolee suñu yaa Aysa mu ngi koy nettali ñu ngi wax ni ñaari Daarul Qutni moo koy nettali ci benn xadis donte ne xadis bi am na daaf waaye façon ñeent sëy yi suñu yaa Aysa mu ngi koy nettali moom ci boppam mu ne ñeenti xeetu sëy yi amoon mooy bi nga xam ne islam ba mu ñëwee reconnaître na ko mooy bi mu fi fekk reconnaître ko bàyyi ko fi mooy bi mu fi bàyyi boobu mooy bu njëkk nit da ngay bëgg soxna nga dem ci ay kilifaam nga joxe can ñi may la ko boobu amoon na ci jaahiliya sëy boobu amoon na boobu moom islam ba mu ñëwee ànd na ci da ngay dem waxtaan ak ay mbokkam ñu xut ba seen diggante nga jox ko can su ko defee ñu jébbal la ndaw si ñu jox la ndaw si nga yóbbu boobu islam fii la ko fekk boobu dagan na am na ci ñoom ci jamonoy jaahiliya ña baax ci ñoom ci sëy bii lañ tënku woon ci biir lañ nekkoon mu ne waaye am na beneen sëy bi mu fi fekkoon ñu koy wax nikaaxut tams mais boobu tamit nekkutoon sëy bu islam d'accord nan la sëy boobu doon demee mooy nit da doon am soxnaam bu amee soxnaam bu soxna si gisee fóot ba noppi ba set mu ne ko demal ci diw mu beru ko du sëy ak moom mu ne demal ci diw bu soxna si gisee fóot ba noppi da koy beru du sëy ak moom mu am fu mu ko yebal mu ne demal foofu nga sëy ak jëmm jooju su ko defee
mu ne la demal ci diw, ñu ngi jéggalu ci dog-dog boobu, demal ci diw nga sëy ak moom. bu demee ak kooku mu sëy ak moom, bu ñëwee moom ku góor ki du ko laalaat, du sëyaat ak moom ba mu leer ko ni soxnaam siikat mu yebaloon fee fa mu demoon sëy ji jëlee na fa ak ëmb. bu ko defee mu doog a tàmbali di sëy ak moom. loolu nag liñ ci jublu woon mooy, ci jamonoy jaahilee liñ ci jublu woon mooy pour am ay doom yoo xam ne, ndax léeg-léeg nit ki dafay mel noo xam ne neexu ko, bëggul am façon doom bu mel ni moom nam mel. léegi mu gis benn waa joo xam ne nam mel noonoo ko neex, ku am kàttan la wala ku am taar la wala ak yeneen xeet yu bëri, maanaam sabab yi li koy waral day bëri. mu ne soxna si mu yebal ko ci kooku ngir mu sëy ak kooku, su ko defee bu amee doom mu jël mu mel ni kooku nu mu mel. loolu lañ ci jublu woon, muy ñaareelu sëy boobu islam d'accord ci. moo tax moom lañ doon wax nikaaxul istibda. waaw maa ngi wax nikaaxul tams, waaye nikaaxul istibda la. léegi nikaax boobu nag islam daf koo dàq. islam dafa dàq nikaax boobu, sëy boobu nekkul sëy bu baax. bokk na ci sëy yi nga xam ne moom la fi lislaam fekk, muy ñetteelu sëy bi, mooy sëy bi nga xam ne ku jigéen ki day dajale mbooloo moo xam ne dañuy toll ci fukki nit, benn délégation boo xam ne dañuy toll ci fukki nit, fukki góor yooyu ku nekk mu sëkk ak yow dara. lii yëpp ay sëy la yu reconnaître yi nga xam ne dañ ko reconnaître woon ci jamono jooju noonu, maanaam lu ñu validé woon la, nga xam ne boo ko defee benn law mu doo ko ci am, benn yeddel doo ko ci am. bu dajalee fukki nit mu sëy ak ñoom, moom kenn ku jigéen ki bu sëy ak ñoom, bu ëmbee ba imbi ba mu am ay fan, mu woowaal leen ñoom fukki ñëpp, te kenn du sañ a bañ ndax ci sart yi lay bokk. ñoom fukki ñëpp buñ ñëwee mu xool ci ku ko neex moom ndaw si, mu ne ko diw sa doom la, xoolal ku la neex nga tuddee ko. ñeneen ñi des ñëpp perte, te kenn du sañ du contesté wala naan da ngay am looy réclamer, déedéet. loolu yëpp ci sart yi lay bokk. loolu amoon na, façon sëy bi amoon na. su ko defee ki nga xam ne moom lañu askanalee doom ji kooku lay donn ci askanu kooku lay nekk, maanaam daal kooku moo koy doomoo, kooku moo koy tuddee tur ba ko neex. bu doon say siñ jamono tey nga ne sant kooku lay yor, ci askanu kooku lañ koy compter. bu kooku deewee moo koy doon. xeetu sëy bi fii la ko lislaam fekk. ñeenteelu sëy bi fi islaam fekk te màbbal ko mooy dafa am ñu doon tuddee albaxaaya, ay jigéen ñoo xam ne, baxaaya mooy ñi nga xam ne dañoo bew, waaye ñoom it dañu leen reconnaître loon seen loolu ñuy def. ñooñu nan mooy seen melokaan, dañ doon nekk ci ay kër yoo xam ne dañuy def ay raaya, ay drapeau ci seen buntu kër yi. su ko defee dañuy taamu ñooy ñëw ci ñoom, képp ku ñëw rek buñ xoolee nga neex leen wala nga kii leen, ñu nangu sëy ak yow. mën nga ne benn genre xeetu jaay sa bopp la, waaye ba tey wuti nag jaay sa bopp, ndax ñoom dañuy taamu, te nekkul alal nga leen di indil tax nga sëy ak ñoom. foofu moo ko wutalee ak jaay sa bopp, comme pour mbokk yi comprendre li ñu bëgg a wax. su ko defee ñi taamu ñi nga xam ne ñoom ñooy sëy ak ñoom, ñu jël leen, moo xam ñett, moo xam ñeent, moo xam fukk, moo xam juróom. boo duggee ñu sartante ak yow, bés bu ma ëmbee di nga ñëw, maanaam bés bu ma ëmbee ba imbi ba wasin di nga ñëw, ma xool ndax damay aj doom bi, maanaam dama koy yëgal ci yow nga doomoo ko, wala du ma koy yëgal ci yow. su ko defee bu dee yow la, bu dee ku góor ki doom ñor na ko ak yi ñu demee, bu demee ba soxna si ëmb ba imbi, su ko defee mu ñëw. ñooñ nag buñ ñëwee ñoom naka lañ doon yéegalee doom bi ci yow, bokk na ci liñ doon def mooy dañ doon woo seeni moroomu jigéen. loolu ci sart yi la bokk. nañ sëkkaloon ñëpp buñ ñëwee ba toog, seen moroomu jigéen ñi ñëw, ñu waxtaan ñoom seen biir, diisoo, def benn suuraa seen biir ñoom soxna yi, xool doom ji kan la gën a nduróol. ñoom sart boobu la, dañuy xool doom ji kan la gën a nduróol. su ko defee ñu xool doom ji kan la gën a nduróol ci góor ñooñ ñu wóolu te ñu toog di xaar, ñu ne doom ji doomu diw la, kooku daal di jël doom ji doomu ko. lii mooy nikaaxul jaahiliya yi nga xam ne fii la ko lislaam fekk.
ba ko fi lislaam fekkee nag dafa ñëw màbb mbooleem xeetu ñeent sëy yi ak yeneen ñaari sëy yi ñu jotoon lim màbb lépp ndax lii day yàq nizaamul usra muy organisation famille ba pare méngawut ak fitra ak tabiya doomu aadama ba pare ngor ak jikko ju rafet def koo seexlu def koo bañ. lii nag du càggani arab yi wala duñ ne arab yi sax waaye jamonoy jaahiliya ndax am na ay ñoo xam ne nit ñu ñuul lañ woon nekkuñu woon ay am na arab am na arab yoo xam ne ay arab yu ñuul lañ am na ñoo xam ne ay ajam lañ duñ ay arab waaye dajutoon maanaam du ñëpp doon dund lii waaye am na ci ñoo xam ne ci lii lañ doon dund te lu ñu reconnaître la woon lu ñu nangu woon la yii boo ko si defee law mata laa im doo ko am amul kenn ku lay yedd ndax lu ñu sartante woon la ci jamonoy jaahiliya ba d'accord ci islam fonkam doomu aadama ak nawam doomu aadama ak xam cëru doomu aadama rawatina jigéen ak respecté jigéen ba mu ñëwee dafa màbbal mbooleem xeetu sëy yi yëpp mu bàyyi ci benn muy ban mooy ki nga xam ne day gis ndaw si mu bëgg ko ndaw si bëgg ko mu dem ci ay kilifaam ñaan ko ay kilifaam may ko kon lii mooy li fi lislaam fekk te reconnaître ko lan la ci yokk xutba la ci yokk ñoom daan nañ xutba islam ba mu ñëwee xutba boobu moom la saxal waaye anam alphase yi ñuy wax ci xutba bi rek soññee yi loolu rek la soppi moo tax sëy boobu ña baax ni ci sëy yooyu lañ nekkoon ñeneen ñi nga xam ne nag sëy yële moo leen gëral ñoom ñi nekkoon ci xeetu sëy yooyu kon mbokk yi xam naa niñ bëgg a waxtaan niñ ko bëgg a tënkee duñ bëgg mu gudd ala kulli xaal lii bokk na ci li fi lislaam fekk mu màbbal ko bàyyi ci benn bi mooy bi ñu wax mooy bi nga xam ne moom la ñuy def ci suñu jamono tey sëy nag dafa bëri ay mbir yi ci aju lool yoo xam ne amaat na bëri na ñoo xam ne dañuy dugg ci sëy sax te des na ñoo maîtriser mbir yooyu yëpp nag incha allah bëgg nañ ci dëkk ndax am na xikma bu ci nekk waxtaanee nañ tey sëy yi nga xam ne moom la fi lislaam fekk te màbbal ko bu soobee yàlla mercredi bi di ñëw bu suñu borom mayee tal ak fekkee ak mën incha allah ñu waxtaanee ak targhib fi ziwaaj mooy soññee ci wàllum sëy yan soññee ñoo ci ñëw ci alquran ak sunna xikmatu ziwaaj bëgg nañ ci def waxtaan muy ban xikma ban xarañte ak lu tax ban xarañte moo nekk ci biir sëy bëgg nañu waxtaanee xukuma ziwaaj muy atteb sëy naka la ko lislaam di sëy ak yeneen buñ ko naree topp di lim dina bëri lool bëgg nañu waxtaanee al i'raad an ziwaaj wa sababuhu lan moo war a tax nit ki dëddu sëy nga xam ne carrément da ngay bañ a sëy loolu am na lu koy am na sabab yoo xam ne bu dajee ci yow ñàkk sëy mooy gën war nañu waxtaanee tànn naka la ñuy tànnee moo xam ko góor ki ak ko jigéen ki ndax fii ñu bëri dañu yaakaar ne góor rek moo war a tànn waaye ko jigéen tamit am na droit tànn war nañu waxtaanee tànn soxna tànn jëkkër ku góor naka la war a tànnee jabar it soxna it naka la war a tànnee jigéen naka la war a tànnee jëkkër nii xutba sëy ak yan sart ñooy daje pour sëy bi fasu ak ziwaajul mutaa li ci borom xam-xam yi wax muy mariage temporel ak yi ñu demee buñ paree ñëw ci taxliil buñ paree ñëw ci yeneen ak yeneen yi nga xam ne almuharramat min an-nisaa ak almuharramat mu abadan ak almuharramat mu aqatan ak az-zina wa ziwaaju nisaa ahlil kitaab bëri na daal xam naa mënuñ koo lim waaye yii yëpp ci nekk bëgg nañ ci def waxtaan lu mu bon mais bu dee dañ koy bëmbastalal dañ koy tënk buñ paree nag doog a ñëw ci waajibaat yi lu war borom kër ci soxnaam lu war soxna ci borom këram passé it am na façon passé bu dagan am na passé bu araam am na passé buñ sopp am na passé buñ sib maanaam am na sëy fu muy toll sopp nañ ci ab passé am na sëy fu muy toll sib nañ ci ab passé am na sëy fu muy toll passé da ciy war waaye am na sëy fu muy toll passé da ciy araam am na façon passé boobu façon passé bu dagan façon passé bu xaraam façon passé buñ sib façon passé bu dagan boo xam ne boo ko defee benn yeddal doo ko ci am te lii yëpp ay xikma la yoo xam ne ay axkaam la yoo xam ne mu ngi ci biir sëy waaye temps bi duñ ko may ala kulli haal ak yeneen bunt si wàllum fiq yoo xam ne incha allah des na ko bëmbastal kon lii mooy li nga xam ne moom lañu indi leen tey ci ubbiteg waxtaan bi
lu ci jub ñu xam ne ci yàlla la lu ci dëng ñu xam ne ci ki doon wax la waaye jubluwaay bi du dara lu dul in uridu illa al islah mastataatu ma tawfiq illa billah lu dul yéwénal ak jubal ak it fas yéene séddu ak mbokk yi lañ xam asaka néew